bari woon kersa la moom soxna jaara waaye ku mënoon a muñ la ku rafetoon jikko la ku teeyoon ni wax la mu ne soxna jaara sax bari wutoon ay wax ak mën a muñam ci ay coono ak mën a muñam ci jafe-jafe ak mën a muñam ci topp yàlla mu ne mu nekk koo xam ne moom soxna jaara ku daan taqoo ab néegam la daawul toog ci garam place daawul jataayoo da daan taqoo néegam ngir ragal yàlla talaazumul bayt xawfa allah baari'aha bi taatin wa ibadatin wa adkaara waaye bu nekkee ci biirum néegam it laluwul di tëdd bu julliwul ma ngay jàng alquran wala ma ngay dikkar noonee la daan melawoo séddaleeg dundam ci diggante guddi yi ak bëccëg yi mu ne bu dee guddi yi allaylu qaa'ima bu dee bëccëg yi wal yawmu saa'ima turaaqibu rabb ijlaalan wa ifkaara guddeem yépp daf ko daan taxaw di ko naafila moom soxna jaaratullah bëccëgam yépp mu di ko woor ngir di ca fuglu yàlla boromam waaye boole ca di leele nag tu'ti wa tut'imu miskinan wa saa'ila tuwassiru rahma ixfaan wa izhaara nekkoon koo xam ne ku mënoon a joxe aw ñam la moom soxna jaaratullah waaye ku mënoon a jox way ñàkk yi la ku daan jokk ak bokk la ci lu nëbbu ak ci lu feeñ mu ne bokk na ci melo yooyu ko yàlla séddee woon it koo xam ne daana defarlu ay sér yu rafet di ko rabbulu bu génnee di ko joxe waaye kum ko jox lu mu lay wax soxna Anta Njaay Mbakke moo la ko jox way juru maam Cheikh Anta Gaawaan te soxna Anta Njaay Mbakke du ko yëg Seck jërëjëf Seck jërëjëf du ko yëg waaye kum dajeel bu la ko joxee bu kooka génnee bu gisee soxna Anta Njaay danaan ko sa yére yi rafet na de mu ne loolu de Mariama Bousso ñu xam ne dëkk bi it fi la maam Thierno Birahim nga ne jamono borom Daarul Muxti dëkk bi it fi la maam Cheikh Anta Gaawaan nga ne jamono kon dëkk la boo xam ne dëkk bu am histoire la mu ne kon soxna jaara bokk na ci melo yi ko yàlla séddee woon mooy mën a jokk ak bokk mën a rafetal waaye mën a topp ko yàlla boole loon xam ngeen ne daawul wone rek benn cër moo dàqoon a root ñëpp dàqoon a taxan ci àll bu lëndëm bii mu nekkoon waaye boole woon ca melo yu yéeme nag moo di jëpp jëf ju bàyyikoo ci Sëriñ Mor Anta Sali ñëw ci moom ca melo wa gën a mat gën a rafet la koy jëfe xam ngeen ne dégg ngeen ba tey ñu nettali ne daanu na ci ab teen téye na aw sakket ba bët set lépp ngir sàkku ngërëmul Sëriñ Mor Anta Sali waaye mës sa yokkat mës sa dellu ginnaaw ci menn mbir nekk koo xam ne it moom soxna jaara jëpp jëf ju mat ju baax daf ko daan jëf ci digganteem ak ñim dëkkal waaye digganteem ak ñim nekkal waaye digganteem ak jullit ñëpp loola moo tax ba mu koy tagg ba yàgg mu ne ko nag tilka safiyatu ardallah sunaataha dunyan wa uxra bi i'laanin wa israara mu ne soxna su sell soosu de yi di soxna jaara yàlla gërëm na mbooleem ay jëfam ci àdduna ak ci àllaaxira àdduna ji nii ñu ko gisee nit ñi di dox di bàyyikoo ci goxi àdduna bi ci penku yi ak ci saw yi di dëgmal si soxna jaara ngir ngërëmul yàlla nee na ëllëg yowmal xiyaamatul akbar lay raw ngir ngërëm yu rëy yu ko yàlla jagleel mu ne nag ginnaaw yàlla gërëm na ko ngërëm yu mat yooyu la Sëriñ Tuubaa waxoon turandoom di sayyidatuna Maryama ci fusti bi sarfil xasanaat waykat biit na ko nag yow it kat soxna jaara
بكثنا ورضا والفقر تبشرة قد حاز ابنك ما لم يحوي أبرار. bu fekkee ne aw tagg wala sag wala mbégte yow yaa ko yeyoo, yaa yeyoo tagg, yaa yeyoo taas, yaa yeyoo kañ. lu tax nga yeyoo ko? xad xaaza ibnuki ma lam yahwi abraar. sa doom jii di Cheikh Ahmadou Bamba kat lamboo na ci yàlla loo xam ne kenn ku baax mësu ko am. ma lam yahwi abraar. ña yàlla tànn ba ber leen ba ne ñii ñooy samay xaj, ñooy samay jegeñaale, ñoo set wicc. yow soxna jaara yàlla jox na la doom joj lam am mësuñu ko am. waxul ne ko jox na la doom joj lañ amoon am na ko. xam nga sëñ Touba yorul rappiti kenn, maanaam ñu naan diwa si mi mbubbam jox ko mbubbum sëñ diw la yor ak mbubbum wàllu sàngam la yor. déedéet sëñ Touba dogi boppam la yor. sëñ Touba du kenn, kenn du moom. lam yadri insun mislahu fi ma hawa wal kullu xaara li sha'nihi al maktum. ku mas a dégg ku mel ni moom amul, ku ko xam amul. moom ci boppam ku xam ki mu doon amul. waaye wal kullu ya'lamu annahu fawqa alladina xakaahumu taarix bi taamimun. ñëpp a xam ne ku histoire mas a nettali ci kaw suuf sëñ Touba la jiitu. wal kullu ya'lamu annahu fawqa alladina xakaahumu taarix bi taamim. ku la histoire mas a wax lu mu rëy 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 mi ngi ci ron Cheikh Ahmadou Bamba. bihi nubaaxil bii da kullu ashiya bi duhaa bi qawlin saadiqin maalumin. bu njëkk dañ daan xëllantoo ñu weex ña naan gaa ñu weex ña. léegi naar yaa ngi raamal Cheikh Ahmadou Bamba. ñu weex ñaa ngi raamal Cheikhul Khadim ci guddi yi ak ci bëccëg yi. allahu qaddamahu wa qaddasa sirrahu li yuqiima mabna diinihi lmaxduum. yàlla ko jiital, yàlla la jiital ca Xadim tudde la Ahmadul Xadim jiitu na aadama ki doom. loolu kon la ci àllar wax lu jundu bu jànn la di doon wala ca al alamul ahmadi lay nekk xanaa ginnaaw jiitu na aadama ki doom. kon fu muy tabbi nga xam ne kon bala yàlla nomee di la jiital yàgg na. senge say mbóot ngir li yuqiima mabna diinihi lmahduum, ngir nga taxawalal ko diineem ji nga xam ne bi ngay ñëw dafa mab. ku yàlla ma sa yónni kat ngay jàkkaarloog say noon da nga naan gañaayu leen gunge ma. ku fi mas di xeex ba ci mabba joxu mi woote woon fii tax soxna jaara ne fii daa woo ko di sëriñ woo ko di bokk na ñëw leen nu ànd dajeek nasaraan. sëñ Tuubaa rek a mas a jóg di dajeeki noonam na toog leen. ku xeex ci sa biir kër ñu yàq say bagage ba leen ma dem xeexi ca àll ba delsi bu ma ñibbisee kenn du leen laal. xam nga bu xeexee woon ci biir kër gi mën nañoo xusi kii xuri kii. sëñ bi dana toog leen ci kër gi ma dem xeexi ba ma noppee ci ñoom duutuñu leen tal. kenn mës a dégg lool. lu yonent baax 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 boo jógee am ñoo àndal. lu waay baax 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 boo jógee Ahmad Mouhamadou Lamine Daraame bi muy song ak tubaab bi juróomi junni taalibe bi amoon na ko. sëñ tubaab bi muy gañaa yu mel ne moom képp 21 septembre di laxasaayu dem ci géej gi la ko yóbbu rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabii wa ashaabuhu fi lbahri hiina aduuru. alquranul karim rek la yor ànd ak rasulullahi rek ak boromam. te la ma tax di jógit lenn la masiri kawni abdahu qaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru. jëmmi yàlla rek ma tax a jóg, yàlla rek ma tax a jóg liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ma tax a jóg. kon sëñ Tuubaa huwa alqadimu imaamuna wa rajauna lawlaahu kaana suulukal maxduum. xaadimu rasuula ngoog sunu yaakaar mii njiit li nga xam ne bu dul woon sëñ Tuubaa nit ku ñuul du am benn wàccuwaay, benn reconnaissance, benn considération. nit ku ñuul du ko am bu nu jàppee nit ku ñuul tey grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. ab yonent wàccul ci nit ku ñuul. borom turuqu suufiya yi nga xam ne tariixa yi mat na ñetti téeméer yi ci gën a siiw ñu xam ko mooy tijaani xaadiri chachali boo demee am na baktashi am na rafaan ci ay boori kowe ni turuq yi toll ku ñuul amu ci. imaamu maliki shafii hanbal ahmad ku ñuul newu ci. kon buñ xëccoo yonente ya gaa yu weex yi yóbbu na ko, buñ xëccoo borom ngir ya gaa yu weex yi yóbbu na ko, buñ xëccoo tariixa ya gaa yu weex yi yóbbu na ko. benn drapeau fi desoon boo xam ne ginnaaw bu yàlla jàllee rasulullah moo ca topp muy xaddiimi rasul. suñ borom di ko wënneel na du ma ko maye, du ma ko leble, du ma ko sarax, dama koy jaayte wala yunaalu ilay balay min azamil balwa. fu nattu yam nattu bu ko gën a diis laa ciy teg
kay ku ne ko dënkul ba yóbbu ko danaa la ko def sëñ Tuubaa nee na yan ba ku ne ko jakk rombul say wóom maa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen kon mulkul alil baaxil xadim jaxale ni asnal xadim le meilleur serviteur de prophète Mohammed kookuy meilleur sëñ Tuubaa moomu nga xam ne nag kenn mës sa xam ku mel ni moom nga xam ne amut laa bi charxin bal laa bi xarbin taraahu fam daxu matan bahiya demal ba koste penku doo gis ku ni moom demal ba gën sawu doo gis ku ni moom ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mu waxal boppam ne lii ko waykat bi ne ko soxna jaara ku mel ni sa doom kenn mësu koo gis mu waxal boppam ne ana la nii maa waddaxul abraaru walaysa tanxu li jihatil ashraar sëñ Tuubaa nee lu ko baax doon bëgg di ko wut mënoo koo am maa ko am waliyu yàlla woo gis benn yonente lay sibe aw waliyu day sibe Muusa kii sibe Isa kii sibe Ismaayla kii Ibrahim gis nga sëñ Tuubaa mas na koo wax ci Cheikh Isa Diène radiyallahu taala anhu Cheikh Isa di ñëw sëñ Tuubaa ne kii di ñëw ko mu ñu ne ko